budé or tak nako budé kat kat dawal nako budé keur ma ngi ci budé teresa nday def nako ma sha Allah lepp luy teranga ci kaw souf man na bu kebe goûté nako ñam nako budé banéxu am dom ma sha Allah amna dom té ñaar yi goor la am tubarakallah ma sha Allah bi ñepp di wër kon luy wax ji kon luy kaabi yeen yeena bon motax amo len dara motax ngeeni julli du 1er au 31 ta dara du ñew yalla wuy ci wu len parce que vous êtes pas pur parce que li ngeeni woné ak li ngeeni def bokul di julli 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 te c'est fi setou ma chérie ñu tégal tapis bi tek ko nalé le cœur Dieu paye le cœur bu doon dama bon kon lima daw daw wallahi ba neugami ma ngi ci natt du wess yalla moy xol jambi mu gëna bëgg tek ko natt bu 10 bo ci ande ngor ak gëm mu gënné la ci rawti na nga am liggéey yu nday pourquoi vous acharnez sur ma personne comme si vous avez les pouvoirs ou le moyen de m'arrêter vous allez arrêter qui moi et vous n'avez encore rien vu xolal c'est le début du commencement je vais commencer à vous montrer un par un un par un un par un xam nga y a plusieurs personnes qui savaient pas que j'avais une maison musu len xamni amna centre commercial ndax musu ma len ko wax musu ma len ko wax dama ko neubol man ma tok rek ne xaarama won ko domerami ñu xol ni man duma sen morom dama ne duma sen morom aller retour duma sen morom aller retour duma sen morom bit ak biti dem won na len keur benen keur bu bes suba ma won len lenen ma xol ba xam yeen lan ngeen ci man bonne ci man yalla bam may sak def sama wursak fi kum ci tagu ci yeen ñi kum ci tagu ci yeen ñi kum ci tagu ci yeen kan la ci tagu bayam wala kan la ci tagu ndayam kan la ci tagu bayam wala kan la ci tagu ndayam kan à un moment donné il faut arrêter vos bêtises ma li may am machallah amna ko dama ni bu fi yamone sax mu neex bu fi yamone sax tay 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 man na bu kebe buma deewon tay na sénégalais japp lepp na sénégalais japp na ñepp japp ni ka man neena buma deewon tay damay tali ndax lima gëna bëgg sama aduna moy taral sama ndey te def nako lima gëna na bëgg sama aduna moy sigi sama yaay boy khadijatu djub te def nako kon suma deewon tay billahi wallahi da doon gëna neex ci man sax ma dey tay ma jël parce que amatuma len lo xamne man ma koy prouver à qui que ce soit sama nday xolam sedd na ci man dugal nako ci keur sama rak ñom ñep ngi europe di liggéey dan sen dool di jang ni di liggéey damay sante yalla ndax bari na keur yo xamne sen mak ñu ngi europe mais sen rak yi wallahi amuñu liggéey mënu ñoo dem ndax soxor iñaan man sama rak ñep ñu ngi europe ma lañ fa yu parce que ñom ñoo bëgg dem ñom ñoo opté nek europe yobuna ñep ñu ngi jangi may fay seeni jang te setanuma len samay nijaay ñu ci bari am nañ ci kër salum te duma ko naruma ko sax wax da ma koy wax ngeen xam ko kon ma bax ci sama famille ma bax ci biti ndax teranga teranga ndike ko ci sa kër réseau sociaux li ma ci may dama ka wara may dama ko am am ko maye ko amo nga tok tek sa gat ndax bu doon sama yaay di doon fanan ci pukus ba di wo yor lekat di wo di ñaan lum ndeke lum añe kon dina jom bu maye ndax amna luma war ñuma dama paré fep tarkal est ce que do len jema